bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ñu del siwaat incha allah ak suñu téere al aqidatul wasitiya li cheikh al islam ibni taymiyata rahimahullahu taala war a jël incha allah suñu ñaar fukkeelu bind ak benn te mooy ayat yoo xam ne cheikh bi indi na ko muy saxalal borom bi subhanahu wa taala ne alquran ay waxam la ndax alquran lu ñu wàcce la muy saxal ni kon alquran tanzilun min allahi subhanahu wa taala alquran munazzalun min indillahi subhanahu wa taala kon loolu di gën di dëgëral li nga xam ni moo romboon di bindub ñaar fukkeel te mooy ayat yoo xam ne cheikh bi indi woon na ko di ci saxalal borom bi subhanahu wa taala wala muy ay yoo xam ni la ca nekk mooy saxal ni borom bi subhanahu wa taala bokk na ci ay melokaanam alkalaamu day wax borom bi subhanahu wa taala day wax saa yu ko soobee ak nu mu ko soobee loolu di tegtal ak matam waaye mu indi woon ci ay yooyu wane it alxuraan ci boppam waxu yàlla la kalaamullah maanaam xayru maxluq nekkul mbindeef comme ni ko ñenn ci ñi nga xam ni dañoo jàdd ci seen pas-pas di saxale kon alxuraan waxu yàlla la kon li nga xam ne moom la indi ci ayaat tey dafa ñëw di feddali loola di feddali waale sax bind yi nga xam ne moo jiitu woon saxal ni borom subhanahu wa taala day wax te alxuraan ay waxam la te mooy isbaatu uluwihi subhanahu wa taala kon ayaat yi ñëw di saxal ni alxuraan dafa wàcc jóge ci kaw loolu la muy tegtale kon mooy alxuraan waxu yàlla la ca kaw la jóge amul kenn ku ñu koy askanale ca kaw ku may yàlla kalaamullah kon alxuraan dafa wàcc buñ ne wàcc kon ca kaw la jóge ca kan la jóge ca yàlla la jóge mu di ay waxam mu saxalal ko boppam tudde ko kalaamullah wa in ahadun min al mushrikin istajaaraka fa ajirhu xata yasmaa kalaamallah bokk ci melal maanaam melal gi nga xam ne borom xam ne dañ ko melal di ko xamle alquran mooy alquran kalaamullahi munazzalun ala muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wala boo neexee nga ne alquran kalaamullahi gayru maxluq munazzalun ala muhammadin sallallahu alayhi wa sallam minhu badaa wa ilayhi yaud di loo xam ne sax cheikh bi indi na ko ci bi mi xamle alquran ci téere bi kon ala kulli xaal bokk na ci ay melokaanam moo di al inzal wala tanzil wala munazzal bokk yey turam kon loolu di wone xusnu tartib bu am ci njàngalem seex bi maanaam lu jiitu rek la ca topp dafay nekk luy gën a dëgëral loola di ko gën a saxal kon lii dafay feddali ni alquran kalaamullah dafay feddali ni yàlla dafay wax ne alxuraan ay waxam la yu wàcc jóge ca kaw jóge fa moom ñëw ci suuf di feddali waale li nga xam ne moom moo ko jiitu woon ci ay melokaan maanaam laata ñuy wax ne alxuraan kalaamullah ayaat yi nga xam ne moom la cheikh bi indi woon moo indi ko ci ay anam yu wuute sax di saxalal borom bi subhanahu wa taala al uluw moo di kawe ni ma ngi ci kaw uluwan xaasan wa uluwan aaman uluwan xaasan mooy li mu njëkkoon indi ci saxalal borom bi subhanahu wa taala listiwa ala al arsh muy wane ni kon ma nga ca kaw waaye ca fan ca kaw al arsh kon loolu uluwun xaas mu tegaat ci ay ayat yoo xam ne uluw fiha uluwun aam te mooy bokk na ca a amintu man fi samaai an yaxsifa bikum al arda fa ida hiya tamur wane ni kon borom bi subhanahu wa taala mi ci kaw naka noonu ilayhi yas'adu al kalimu tayyib wal amalu salihu yarfau naka noonu bal rafaahu llah ilayhi naka noonu it qaala llaahu yaa Iisaa inni mutawaffika wa raafi'uka ilayya loolu lépp di wane ni kon borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ci kaw ndax ay mbir mi ngi tudd ay mbir di wax ne dañuy yëkkatiku jëm ca moom te niñ ko leeral woon lépp luy yëkkatiku day jóge ci suuf jëm ci kaw loolu di tegtale kon moom mi ngi ci kaw ndax bu nekkoon ci suuf dañu wax ni lay jëm ca moom dañ koy tuddee loo xam ne dafay yëkkatiku la muy jël di ko jëme fi moom du ko tuddee ni daf ko yëkkati kon yooyu yëpp saxalaloon borom subhanahu wa taala ak kawe kon la ko jiit listiwalance di ko saxal li ci toppaat di saxal loola mu toftaloon ci tamit yeneen ayat yoo xam dafa ñëw di gën di leeral ak di teggi ay lënt yoo xam ne am na ci wax giñ ko wax maanaam ginnaaw bi mu saxalee ne borom subhanahu wa taala mi ngi ci kaw am na ñoo xam ne dañoo wax ni nekkul ci kaw am lënt yu ñu jàpp
yàlla waxoon ni fa amma alladina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha min ibtigaa al fitna ñi fas pas bu baaxut sukkandiku ci seen xel te amuñu luñ ko layele dañ fay bàyyi la leer naññ di teg ci la dëgg gu leer naññ ñu dem jàpp ci ay lënt kon noonu la amee ñu du mooy aayaat yooyu nga am dafa leer naññ di saxalal ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi ci kaw ñëw jàpp ci ay lënt lu mel ni ko huwa maakum aynama kuntum wa huwa maahum aynama kaanu maanaam di wax ni kon borom bi subhanahu wa taala mi ngi ànd ak yéen fépp ngeen maa nekk maanaam ci jëmmam fii kulli makaanin loolu la ñuy wax waaye nag borom xam-xam yi liñ tekkee loolu mooy fii kulli makaanin maanaam bi ilmihi wa bi basarihi wa bi sam'ihi wa bi qudratihi wa sultaanihi ak melokaan yooyu nga xam ni fiiha al ihaata borom bi subhanahu wa taala mi ngi ànd ak jaamam ñi fu ñu mën a nekk ci melokaanam yooyu mi ngi ànd ak ñoom ci kàttanam di wàcce kàttanam ci ñoom kàttanam di daw ci seen biir gis-gisam noonu déggam noonu mu leen dégg seen kàddu xam-xam noonu dara ubbu ko loolu moo taxoon sax bi mu ne wa huwa maakum fekk jiital na lu jëm ci xam-xam ya'lamu maa yaliju fil ardi wa maa yaxruju minhaa wa maa yanzilu mina as-samaa'i wa maa ya'ruju fiihaa mu teg ci ne wa huwa maakum aynamaa kuntum mu jeexeele ko ni wallahu bimaa ta'maluuna basiir mu war a ni kon borom bi subhanahu wa taala fu ngeen mën a nekk mi ngi leen di gis dara ump ko ci yéen amul lenn lu ngeen def lu may ni gis na loola waaye wa huwa maahum aynamaa kaanu tamit la ko jiite woon di xam-xam alam tara anna allah ya'lamu maa fi samaawaati wa maa fi l-ardi ba àgg ci ni wa huwa maahum aynama kaanu mu mujjee ko tëjawaat ko xam-xam te mooy summa yunabbi'uhum bimaa amilu yawmal qiyaamati mu teg ci ni inna allaha bi kulli shay'in alim muy wan ni kon borom bi subhanahu wa taala lépp la xam muy tegtale kon ni maaye googu xam-xam bokk na ca gis bokk na ca waaye dégg tamit daf ca bokk lépp lu ñu def daf koy dégg waaye kàttan bi mi ngi ànd ak ñun ci kàttanam kenn mënul génn kàttanam mi ngi ànd ak ñun ci di doxal coobereem ci suñuy mbir lépp loo xam ne dañ koy def dafay topp li nga xam ne mooy coobereem wa ma tashaa'una illa insha allahu rabbul alamin kon loolu di ay aayaat yu am solo seex bi indi woon ko am sax ma'iya xaasa innani ma'akuma asma'u wa ara ànd ak ni ma nga ca kaw inna allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun ak yeneen aayaat yi nga xam ne indi woon na ko yëpp di tegtale ma'iya alxaas ak yi ko ji daal al ma'iya al aama muy ànd gum ànd ak ñun ñëpp muy mi def yi ak ànd gum ànd ak ñenn ci ay jaamam ci ay jagleel yu mu leen jagleel loolu lépp kon di wone ni kat la ñenn bëgg a jàpp mooy def loolu ay lënt ngir dàq loo xam ne lu sax la kon loolu lépp cheikh bi indi ko ginnaaw bi mu saxalee kawe gi mu indi luy dàq lënt yooyu ak lu koy teggi ngir dëgëral masala boobu ak li koy wéral ci alxuraan kon li nga xam ni moom la ñu toftalan comme niñ ko waxee mu jëm ci alkalaam mu toftalaat ci lii di feddali loolu di feddali ni alxuraan waxu borom bi la subhanahu wa taala munazzalun min indillah waaye di feddali ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi ci kaw ndax alxuraan dafa wàcc jóge ci kaw jóge fa moom loolu di tegtale kon ni ma nga ca kaw ayaat yi nga xam ni cheikh bi indi na ko kon mu wax ni wa qawluhu wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak mu ne wa hada lii di alquran isharatun ila alquran kitaabun ab téere la anzalnaahu wàcce nañ ko muy kon melokaan ci alquran maanaam di wane ne alquran kon kitaabun munzal anzalnaahu sifatun li kitaab maana kitaabun munzalun waaye mu ni mubaarakun di wane ne alquran tamit bokk na ci ay melokaanam mooy téere la boo xam ni zu baraka mubaarak téere la bu ñu barkeel kon lii shahid ci ay mooy anzalnaahu di wane ni kon alxuraan dañ ko wàcce kon mooy ci kaw la jóge jëm ci suuf ci kaw la jóge ci jëm ci suuf ca kan la jóge ci kaw ci yàlla subhanahu wa taala mooy ki ko wàcce askanilu ko kenn du waxi kenn ci ñañ nekk ca kaw du waxi malaayka du waxi keneen waaye ay waxam la kon alxuraan kalaamullah waaye bokk na ci melokaanam kon munazzal muy saxal tamit ni kon borom subhanahu wa taala mi ngi ci kaw ndax li wàcc ca kaw la jóge jëm ci suuf ayat bi nga xam ne cheikh bi tudd na ko muy law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah bu ñu wàcce woon alquran ji ala jabal kon borom subhanahu wa taala dañu xam ne alquran daf ko wàcce waaye nag wàcce wu ko ci jabal daf ko wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jàngal ko mbindeefi ñu jëfe li ci nekk
waaye wàcce wu ko kon ci ay doj waaye nag ala kulli xaal lu ñu wàcce la law anzalna bu ñu wàcce woon hada alquran ji ala jabalin ci ay montagne wala ci montagne la raaytahu kon nga gis montagne boobu xaashian muy nekk luy toroxlu mutasaddian di xar min xasiyatillahi ngir ragal yàlla maanaam alquran suñ ko wàcce woon ci doj kon de dana jeexitali ci moom muy melowoo melokaan yoo xam ne day wane ni kat kon alxuraan joojee lu diis la lu rëy rëy la ànd ak ni doomu aadama ñoom ñu ci bari si ñoom alxuraan ji wàcc na waaye yéegaluñ ko seen yorom joxuñu ko maanaam dëgg-dëggi àqam kon shahid bi ci aaya mooy law anzalna di wane ni kon alxuraan lu ñu wàccee la doonte wàcce wuñ ko ci doj waaye dañ ko wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam beneen aaya bi mu ni wa ida baddalna ayatan makaana aaya wallahu a'lam bima yunazil qaalu innama anta muftar bal aktharuhum la ya'lamun qul nazzalahu ruuhul qudus min rabbika bilhaq liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lilmuslimin wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar lisaanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyu wa hadha lisaanun arabiyyun mubin kon muy aaya wala muy ay ayaat yoo xam ni ci la cheikh bi kon tegtaloo di wane ni alquran munazzal yàlla wax ni wa ida baddalna suñu wuutele aayatan ay makaan ayat ci beneen bérébu aaya mooy rek nasx mooy jël ab aaya teg fa beneen yëkkati booba wala léeg-léeg sax ñu soppi li nga xam mooy xukumi bi maanaam wuutele ko beneen donte aaya ba jëfam lafz ba jox maa nga tax li borom bi subhanahu wa taala doon wax ne maa nansakh min ayatin unsiha na'ti bi xayrin minha kon nasx lu ñu xam la ci alquran borom bi subhanahu wa taala di ko def naka noonu sunna def na nasx alquran ci sunna def na nasx sunna ci alquran sunna ci boppam dana nasx boppam alquran ci boppam di nasx boppam boobu niñ ko xamee ci waxi borom bi subhanahu wa taala al aana xafafa allahu ankum wa alima anna fikum da'fa fekk njëkk naa tudd am mbir te mu aju ci li nga xam ne mooy xare yi kañ la jullit bi saña daw ak kañ la sañu daw ci kanamu nooni kon nag mu nekkoon lu diis ci njëlbeen ga borom subhanahu wa taala wayefal ko ba mu gën a wayef nga xam ni kenn ku ne maanaam dawoo saña daw maanaam ci kanam fukk nga xam ni kenn bu jàkkaarloo na fukk du sañ a daw xanaa lu may fukk yee teg suba ba lay sañ a daw waaye ñu mujj wayefal ko ba nga xam ni kenn du sañ a daw ci kanamu ñaar waaye buñ nekkee ñett sañ daw buñ ko naree jekku kon loolu di wayefal gu rëy borom bi subhanahu wa taala wax ni al aana xafafa allahu ankum wa alima anna fikum da'fa ndax dafa waxoon ni in yakun minkum 20 saabiruna yaxlibu mi'atayni maanaam li nga xam ne moom mooy ñaar fukk maanaam danañ mën a not ñaar téeméer loolu soo ko xoolee benn bu ne dañ lay booleeg fukk waaye nag mu daal di koy wàccee waaye fal ko daal ne al aana xafafa allahu ankum wa alima anna fikum da'fa fa in yakun minkum mi'atun saabira yaxlibu mi'atayni muy wane ni kon léegi li ñu santaane mooy sañu ta daw téeméer ci kanamu ñaar téeméer waaye bu ñaar téeméer yokkee su boobaa buñ dawee duñ ci am bakkaar li nga xam ne si moom mooy bakkaar loolu misaal rek ci nasx kon mu ne wa ida baddalna suñu wuutelee aayatan ab aaya makaana aaya ci bérébu beneen aaya wallahu yàlla alam moo gën a xam bi ma yunazil ci la muy wàcce mooy xam li jëriñ jaam ci jamono bu ne léeg-léeg mu wàcce benn xukm ba càgg mu wuuteel ko beneen wala mu yëkkati ko maanaam sax min ayatin aw nunsiha na'ti bi xayrin minha aw misliha kon dafa bokk ci rububiyaam ci sañ-sañam ci jamono bu ne comme ni nga xamee noonu la amee sañ-sañ ci nasx ay shara'i yónni woon ay yonent ñu ñëw santaan indi ay santaane li woote ci tawxid ñu dem ba yàgg mu nasx sharia booba donte la doon ci sant bi tawxid mu kenn du ko nasx
la nga xam ni ay mbir la yoo xam ni njariñ la fii kulli zamanin wa makaan yooyu kenn du ko nasax lu deme ni ki makaarimul axlaaq yooyu kon dafay des waaye yi nga xam ne ay shara'i ay ibaadaat la jamono bu ci nekk borom subhanahu wa taala kon di ci soppandiku di waral dara ba ci ak mu dindi waral ga wala mu xaraamal dara ba ci ak mu dindi xaraamal ga wala am loo xam sax kenn xaraamalu kon ba ci ak ñu mujj xaraamal ko kon doon ko def ci biir shara'i di soppi sax sharia kaamila yonentu boobu dem mu indi beneen ñu jox ko sharia bu bees naka noonu ci lislaam it noonu la doon def di am ay mbir yoo xam ne warutoon ci njëlbeen ba jaag ñu waral ko am mbir yoo xam xaraamutoon ba jaag ñoo xaraamal ko naka noonu tamit am mbir yoo xam ne dañ ko indi xaraamal ko dem ba jaag ñu teggi xaraam gi wala loo xam ne si ni maanaam dafa nekkoon lu dagan ba ci yàgg maanaam loo xam ne sax mën na am dafa daganoon ci asl ñu dem ba jaag ñu xaraamal ko sax lu bees duñ ko tudde nas waaye man nga gis loo xam ne dañ ko daganal ci texte ñu dem ba ci yàgg ñu tere ko kon mu ni wallahu yàlla aalamu moo gën a xam bi ma yunazil li mu wàcce shahid bi mooy wax gi moom bi ma yunazil muy wane kon alxuraan lu ñu wàcce la xaalu mu ni dañuy wax bu fekkente ne yàlla def na nasx ci alxuraan mooy indi dara ba ci yàgg mu soppi ko xaalu dañuy wax ni innama anta naka yow muhammad muftarin da ngay sos yàlla ni li am kay bal aksarum laa yaalamu li ëpp ci ñoom xamuñu daane xul waxal nazalahu wàcce na ko mu alxuraan ruuxul xudus muy jibril alayhi salaam min rabbika tukkee fi sa borom kon di wane alxuraan lu ñu wàcce la mu bàyyi ko ci borom bàyyi ko wut ci keneen kon alxuraan ca yàlla la wàcce bàyyi ko dafa wàcc bàyyi ko ca yàlla kon muy lu mu askanele boppam alxuraan di waxam mu ni bil xaq ci dëgg ay xaala kawnihi bil xaq li yusabbita alladina amanu ngir yàlla saxal ci dëgëral ci ñi nga xam ni gëm nañ wa hudan ngir mu nekkit ak njub wa bushra dig bégle it lil muslimina ñeel ñi nga xam si ni ay way jébul lañ ci borom subhanahu wa taala ay jullit lañ mu ni wala xad naalam xam nañu annahum naka ñoom yaquloon dañuy wax innama yuallimuhu ki nga xam ni moo koy xamal moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam basharun mbindeef la doomu aadama la lisaan yàlla ne lisaanu lasi yulxidoon tontu leen kon yàq seen lënt boobu ci anam gu leer mu ni lisaanu lasi yulxiduuna ilayhi làmmeñu allasi ki nga xam ni yulxiduuna ilayhi maanaam làmmeñ ki nga xam ni dañuy jéng jëm ci moom di wax ni moom mooy xamal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ajamiyun ajami la maanaam nekkut arabi wa haasaat alxuraan ji nag lisaanun arabiyun mubin maanaam làmmeñu arab la boo xam ne si nii bu fees la ndax ñoom dañoo wax ni ña jiitu woon ñoom ñoo ko koy jox te xam nañ ni ñoom maanaam muhammad sallallahu alayhi wa sallam ummi borom bi subhanahu wa taala wax na ni ko ma kunta tatloo min xabli min kitaabin wala taxutuhu bi yaminika idan lartaaba al mubtilun bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon koo xam ni daf doon jàng di bind kon kay ñu ni téere bii téere la bu mu toxal bind ko waaye yi la munta bind mënutoon a liir kon loolu képp ku ci seetantal doo bokk ci ñuy sikk loo tamoon idan lartaabal mubtilun waaye ñii bëgg a yàq ak moo tax ñuy wax loolu kon di wax na dafa am ñu ko koy jox te xam na ni ñoom arab yi ñoom yónni wuñ amuñu woon téere maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñu yónni woon ci téere bu njëkk nekkutoon ay arab maanaam ñi nga xam ne ñoo doon bind lu mel ni ki alxuraan ak yooyu di bàyyi ko wax yu ñuy askanale yàlla ñooña ci yeneen xeet lañ bokkoon nekku ñooñ ay arab te lii moom arab yu leer nañ la yoo xam ne ku bokkuti ñoom mënoo indi lii ñoom seen bopp alxuraan ci boppam lottal na leen ba mënuñoo indi lu mel. Cheikh Al Fawzan mi ngi wax ci sara bi mu ni bi nga xamee ni borom téere bi rotal na ay aaya yuy tegtale di saxal waxu yàlla subhanahu wa taala di saxal ne alquran al azim ay waxam la subhanahu mu ni ci la tàmbali nag
di indi ay aaya yuy tegtale ni alxuraan lu wàcc bàyyikoo ci yàlla la kon muy li nga xam ne moom lañ tudd léegi mu wane ni alxuraan maanaam téere la bu ñu wàccee di téere bu barkeel mu wane ni ñaar yi melokaan la ci téere bi subhaanahu wa taala te mooy wax ni lu ñu wàcce la waaye lu ñu barkeel la mu wane ni dafa jiital sax al inzaal ndax yéefar yi dañ doon weddi loola maanaam dañ doon weddi li nga xam ne mooy wax ni borom bi subhaanahu wala boog alxuraan mi ngi wàcc jóge ci borom bi subhaanahu wa taala kon ñuy tuumaal yonent bi alayhi salaatu salaam ni moom moo ko sos ay wax la yu mu sos yu mu fent wala yoo xam ne ñeneen ñoo ko jox ay shayatin ñoo ko jox wala lu ni demee waaye nekkut ni ca yàlla la wàcce mu xam le ni al mubaarak maanaam li muy tegte la mooy barke bu baree bari làmboo ay njëriñi diine ak li nga xam si mu moo di àdduna ci waxu borom bi subhanahu wa taala law anzalna ala alquran ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutashaddian min xashyatillah mu ni lii dafay xibaar màggug alquran di wone ni maanaam lu yey la xol yi maanaam ànd ak toroxtaange ànd ak torox lu bokk ci bu ñu leen di jàngal alxuraan wala ñu koy jàng comme borom bi subhaanahu wa taala mi ngi melal ni bu wàccoon ci montagne sax ni lay mel mu ni moom alxuraan su wàccoon ci montagne ànd ak nekk goo xam si nekk na ko moom ay montagne di lu dëgër maanaam di lu wow koŋŋ bu fekkonte ni maanaam montagne yooyu dégg nañ alxuraan mu wàcc ci ñoom danañ toroxlu danañ xar ci tiit ragal yàlla ak moytandiku li nga xam ne moo di mbugalam mu ni kon naka lay yeeyee ci mbindeef naka lay yeeyee ci yéen mbindeef yi yéen doomu aadama yi seeni xol di bañ a nooy di bañ a toroxlul borom bi subhanahu wa taala ci alxuraan juñ leen di jàngal ngeen di ko dégg yàlla doon wax ni alam yani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah wa ma nazala min alxaq kon li ak waare ngi ci ak xëccaat doomu aadama ñaax ko mu gën a seetantal alquran ba mën a am yëg-yëgu buñ koy jàngal alquran mu mën a am xushuu mën a ragal mën a tiit yàlla nee na wa ida quri alquranu fastamiu lahu wa ansitu laallakum turhamun ci beneen aaya bi wa ida baddalna ayatin makana aaya mu ni lii ak tàmbali la goo xam ni mi ngi koy tàmbali moom subhanahu wa taala ci tudd lënt boo xam ni lëntu yéefar yi la jëm ci li nga xam ni mooy alxuraan nee na borom bi subhanahu wa taala yëmu ci loolu waaye mu yàq lënt boobu mu ni baddal na maana tabdil rafu shay'i maa wadihi gayrihi makaanahu wa tabdilu ayati rafuha bi uxra mu ni li muy tegtale moom mooy buñ ne tabdil mooy nga yëkkati benn mbir teg leneen ci bérébam fa nga ko yëkkate nga teg ko wuuteel dara daal wa tabdil aaya rafuha bi uxra mu ni tabdil aaya mooy nga yëkkati ko ci teg beneen ci bérébam mooy rek nga fol li ñuy wax nasxuha bi ayatin siwaha nga dañal ko teg fa leneen loolu mën na ne comme ni ko misaale yëkkati lafz ba teg indi beneen lafz wala sax nga bàyyi fa lafz ba yëkkati xukm ba teg fa beneen xukk comme misaal mi ñu joxe léegi mu ni dañ doon wax ñoom yéefari Xuraysh yi nga xam ne ñu réer lañ ñu réere xikma la maanaam xikma bi nekk ci nasx maanaam li tax borom bi subhanahu wa taala di soppi ci ay léeg-léeg indi ba ci ak mu indi dara wuuteel ko leneen gis ni lii kat xëy na jamono la woon am jeneen jamono mu indiwaat leneen lu méngoo ak jamono jooja ñu wax ñoom bi lii amee xamuñu xikma boobu bi tax borom subhanahu wa taala def nasx ñu wax ni yow Muhammad maanaam ñu jiñ ko ak sos ni ko lii yaa ko fent yow yaa ko waxal yàlla waaye lii bàyyi ko ci yàlla wocce wut ci li nga xam si moom moo di borom subhanahu wa taala nee na yàlla daal di leen di yàq seen wax ak seen lënt boobee ci luy wane seenu réer mu daal ni bal aktharum la yaxlamun maanaam ñoom ñu xamul lañ ko xam dëgg seetantal da nga xam ne loolu ay njëriñ la borom subhanahu wa taala di xool jamono ju ne ak la mu méngool muy wàcce àtte yu méngoog yooya xamees na ni alquran ci njëlbeenu daawatu nabi sallallahu alayhi wa sallam buñ jëloon téere bi yëpp wàcce ndoo ko benn yoon loolu da nekk lu yéeme
kon borom subhanahu wa taala ci jamono bu ne day seet lu méngoog jamono boobu mu wàcce ko ahkaam yi mooy atte yi ni mu ko doon wàccee ca njëlbeen nga am lu bari loo xam ne xaraamu luñ ko woon muy xaraamal ay mbir ndànk-ndànk tadrijiyan shay'an fa shay'an ba diina ji mat sëkk kon noonu la ko doon wàccee loolu di wane xikma dëgg-dëgg léeg-léeg tamit am jamono ñu wàccee dara dem ba ci yàgg kon ñu soppi ko ngir xëy na loolu ca njëlbeen nga loolu moo méngoo woon ak jamono jooju ñu dem ba ci yàgg ñu indi leneen comme ni nga xamee ni noonu lañ doon maanaam bàyyee ay mbir yoo xam ni ci mujj gi mujj nañ ko xaraamal waaye njëlbeen kenn xaraamal koon naka noonu tamit lañ di tege dara maanaam daganal dara sax loo xam mën a nekk ci texte wala xaraamal dara ba ci yàgg ñu soppi ko wala ñu waral dara ba ñu teggi wareef ka kon nas daal borom bi subhanahu wa taala mooy xool jamono bu ne ak na ma ko soobee ci mbir yi nga xam ne moom yu ñuy nas la ci yu jëm aju ci li nga xam ne mooy al ahkam kon mu ni yàlla dafa wane seenu réer ni bal aksarum laa yaalamun maanaam shay'an min al ilmi aslan aw laa yaalamun al xikma xamuñu dara ci xam-xam wala ñoom xamuñu xikma bi am ci folli maanaam nasx te mooy wuuteel ab aaya wala ab atte beneen atte mu ni loolu dafa tabaxu ci li nga xam ne mooy ay masaalix yi nga xam ni yàlla moo ko xam subhaanahu wa taala moo xam li méngoo ak i jaamam di leen jëriñ mu ni léeg-léeg moo am ci sharia benn mbir boo xam ni day nekk maslaha mu axata maanaam ci benn waxtu mu nekk fa maslaha maanaam waaye nee na suma takunul maslahatu ba'da zalika al waqt fi shar'i ghayri ñu dem ba ci ak ñu gis ni lee maslaha ñu indi leneen lu bokkut ak la fa nekkoon wuute la ko loolee boo defee borom subhanahu wa taala daal di indi leneen kon mu ni su fekkonte ni kiiraay gi ak maanaam muuraay gi ubbeeku na mureeku na ci yéefar yooyee doon wax wala ñu jéem a indi lënt ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu di nas te mooy luy am ci alxuraan ba ci yàgg ñu yëkkati ko lu ñu waral ba ci yàgg ñu teggi waral ga wala lu ñu xaraamal ba ci yàgg ñu dindi ko mu ni bu ñu xamoon ni lii kat moom mooy li jub mooy li yoon wala boog su muuraay gi dañoon ci ñoom maanaam danañ xam ni lii mooy li jub mooy yoon wi nga xam mooy yoonu mbaanute mooy yoonu ñeewant maanaam bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala muy defal jaam ñi lu méngoog ñoom ak lu ñu àttan ci jamono bu ci nekk nee na borom bi subhanahu wa taala tamit yàqaat seen wax jooje ñu wax te mooy xamal leen ni wuuteel gi di am ci alxuraan te mooy nas mu ni dafay maanaam wax gi ñu wax ni ñoom dafay jóge ci Muhammad ak di wax ni lii daf ko sos borom bi subhanahu wa taala de weddi seen wax jooje daal ne qul nazzalahu ruuxul xudus maanaam wax leen ni leen nazzalahu wàcce na ko ruuxul xudus nekk loo xam ne man maa ko sos alquran ki ko wàcce mooy ruuxul xudus di jibril alayhi salaam alxudus bi maanaa tohru mu ni wal maanaa nazzalahu ruuxul mutahhar mooy jibril mi nga xam ne ku ñu laabal la mu ni maanaam mu dafa nekk min idaafati mawsuuf ila sifatihi min rabbik maanaam mi ngi tàmbalee ci borom bi subhanahu wa taala alquran mu ni mi ngi tàmbalee ci borom bi subhanahu wa taala tanzilu min indillah subhanahu wa taala ak wàccam mi ngi jóge ci borom mi war ni kon ca borom bi lu jóge bil xaq ci dëgg di melokaanoo li nga xam ne mooy dëgg moom alquran ngir yàlla saxal ci ñi nga xam dañoo gëm li yusabbita lazina amanu ngir mu saxal leen maanaam alal iman mu ni ci ngëm nee na ñoom ñuy wax ni kullun min annaasix wal mansux min hindi rabbina lépp mooy li nga xam ne mooy aji folli ji ak lañu folli mooy aji remplacé ji ak la mu remplacé lépp mi ngi bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala borom bi moo njëkkoon indi dem ba jàgg mu indi leneen wuutal ko lone mu ni ak ñu xam tamit ñoom ni li nga xam ne moo nekk ci nas ci ay njëriñ bu ko defee loolu day nekk lu leen di saxal ci li nga xam ne mooy gëm borom bi subhanahu wa taala wa hudan wa bushra lil muslimin mu ni lii dafa nekk loo xam ni maatufaani ala mahalli li yusabbit ay tasbitan la waxidaat wa bushra kon alquran wala yooyu nga xam mooy am ca nasx ya dafa ñëw kon ngir saxal way gëm ya waaye mu nekk njub ci ñoom waaye mu nekk loo xam daf leen di bégal wax gi mu wax ni wala xad naalam anam yoq ina may wax ne basi mu ni borom subhanahu wa taala daal di tuddaat beneen lënt suma zakara subhanahu shubhatan uxra
min shubahihim mu indiwaat beneen lënt boo xam dafa bokk ci seeni lënt yàlla ne wala xad naalamu annahu yaquluna innama yuallimu bashar maanaam bokk na ci lënti kufaar yi liñ doon wax mooy yonante bi di muhammad sallallahu alayhi wa sallam am mbindeef doomu aadama koy xamal maanaam alxuraan ji muy ñëw di leen ko jàngal daa am ko koy xamal rek mu ñëw di ko waxaat mu ni kon wax nañu ni xam nañu ni yéefar yi dañuy wax ni dafa am kuy xamal muhammad di doomu aadam nekkul ni am malaayika ci malaayika yi moo koy xamal yàlla ni mbindeef di doomu aadama bi nga xam ni moom moo koy xamal wala ba ñoom seen bopp ñoo naan mbindeef mii di doomu aadama bi nga xam ni moo koy xamal mooy ñi nga xam ni dañoo jàng wala boog dafa nekk waaw dañoo wax ni mbindeef mi koy xamal dafa nekk koo xam dafa jàng tawraat ak injil ak téere yi nga xam ne si ni ñoom ñooy afwan maanaam ñoom wax gi ñu wax loolu mu ni wa hada al bashar alladi yuallimuhu kaana xad darasa tawrat wal injil wal kutub al ajamiya maanaam ñoom biñu ne innama yuallimu bashar kañi askanale xam-xam boobu mooy ñoo xam ni mooy ña jàngoon téere yu njëkk ya nga xam ne ñoom duñu ay arab yi dawuñu jàng téere yooyu kon yahudi yeeg ñoom ñoo doon jàng téere yooyu kon ñu askanale ñu mel ni ñooña ñoo xamal muhammad mii téere bi muy nag wa hada al bashar alladi yuallimu kaana xad darasa tawrat wal injil wal kutub al ajamiya li anna muhammadan rajulun ummiyun la yumkinu an yatiya bima dakara fi alquran min axbaari alquruni ula kon bu saxee ci ñoom ni ki doon xamal muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ña jàngoon téere yu njëkk ya ñu ñëw di ko ca xamal mu ñëw di ko waxaat te xam nañ ni kañuy askane loola dub arab yi mu ni yàlla delloo seen lënt boobu daane lisaanu la si yulxiduna ilay ajami làmmeñu ñi nga xam ne yéen a ngi jéng jëm ci ñoom di wax ni ñooy xamal muhammad ajami la comme nin ko xamee maanaam mu ni lisaan làmme ñi nga xam ne ngeen di jéng di wax ni ñoom ñooy xamal wala mooy xamal muhammad kooku ajami la te nag maanaam alquran moom xam nañ ni lisaan arabi mu ni wa hada alquran zu balaaxatin arabiya alquran bi moom lu amee balaaxa arabiya la ak leeral goo xam ne si gu leer nañi la naka ngeen di waxe ni ki koy xamal muhammad mbindeef la doomu aadama la boo xam ni maanaam bokku ci arab yi la naka ngeen di waxe ni muhammad am mbindeef moom moo ko xamal te xam ngeen ni ka ngeen di jàng ni moo ko xamal moom minal ajam dafa bokk ci ajam yi te yéen ñi nga xam ne ay arab ngeen lot ci mën a jàmmaarlu ak alxuraan indi lu ni mel ak mun leen ci indi benn saar mu leen ci indi lu ëpp sax ab saar maanaam waaye mun leen ci indi sax benn saar yàlla leen a xul la in ijtamaatul insu wal jinnu ala ay atu bi misli hada alquran laa yatoon bi misli walaw kaana baadum li baadin zahira bu nit ak jinne booloo woon duñu mën a indi lu mel ni ki alquran doonte ñoom seen bopp dañuy jàppalante comme yéen arab yi nga xam ne yéen antum ahlul fasaha ahlul balaaxa yéen a lott ci indi la gën a néew ci lu maanaam luy nuroog alxuraan la ci gën a néew muy benn saar donte sax saar bu gàtt gàtt la mënu leen ko kon kay nag ngeen di askanale alxuraan ji di wax ni ki ko jàngal muhammad maanaam ab ajami la maanaam ñi ngeen di wax ñoo ko jàngal ñooñu ajami kooku ajami la naka lay maane loolu te yéen arab yi seen bopp ngeen lott ci indi lu mel ni ki alxuraan cheikh bi jeexale ko mu ni li nga xam ne moom la ñu jëriñoo ci aaya yi moo di yustafaadu min haadihi al ayat alkarima ithbaatu an alquran munazzalun min indillahi taala def na jëriñoo ci aaya yu tedd yi ni di saxal ni alquran lu ñu wàcce la mu bàyyi ko ci yàlla taala wa annahu kalaamuhu jalla wa ala di tegtale ni alquran waxam la jalla wa ala la kalaam gayrihi la kalaamu gayrihi nekkul waxi keneen min al malaayika ci malaayika yi aw il bashar wala mbindeefi wa radd ala man zahama annahu kalaamu maxluq mu ni kon def cee nekk yàq ñi wax yi ña nga xam ne dañoo wax ne alquran mbindeef la mu ni wa fi l ayaati aydan isbaatul uluwi lillahi subhanahu wa taala bokk na ci ayat ba bokk na ci ba tey saxalal borom bi subhanahu wa taala ak kawe li anna al inzal la yakunu illa min ala wallahu alam mu ni ndax ak wàcce du nekk lu may ni lu bàyyi ko ca kaw te alxuraan yàlla nee na mi ngi wàcc kon bàyyi ko ci kawam kon alxuraan wax yàlla la subhanahu wa taala
kon mën nañoo taxaw incha allah ba darsi bi di ñëw hada wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin